يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. yéen way gëm yi bu ñu leen woowee ci julli ci bisu àjjuma na ngeen daldi dem ca jaamu yàlla ga te ngeen bàyyi njaay mi looloo gën ci yéen cey boo leen xamoon. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. bu julli gi jeexee tasaaroo leen ci suuf si ngeen sàkku ji ci xéewalu yàlla yi te ngeen di tudd yàlla lu bari ndax xëy na yéen ngeen texe. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. te bu ñu gisee am njaay wala po ñu bëbb jëm ca bàyyi la yow yónneen bi nga taxaw neel la nekk ca yàlla moo gën po ak am njaay te yàlla mooy ka gën a mën a wërsëgale.